mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandisson numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandisson numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na ana Ousmane mi Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga lan laay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii laay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine te tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ko ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko ri mbax ñu ti mbax la ko dootu leen ko defati bégee yangal enemy maa koy yangal waaw Fana xanaa xooloo sa tubéy ji nga sol jaay nag dama bëri ay problème koor gi dafa métti bàyyi ma rek ma reposé nag ba nekkee ci weeru koor kay nga war a xam ne nag dangaa war a sol lu yiw waaye demul fenn maa ngi sunu kër même boo demul fenn xamoo fan la nit di jóge di ñëw ci kër gi fekk la nga sol lii ah baax na naa ko bàyyi waaw boo jógee daal nanga ko simmi changé beneen bi bëggoon naa waxtaan ak yow ma bëgg nag nga déglu ma bu baax li ma lay wax ndax Fana bul fàtte ne yow benn doom bu jigéen rek laa am ma yar la nag fa ma la war a yare ma sonn ci sa kër baay bi daj fi lu nekk ma bëgg li ma liggéey ci sa kër baay bii fexeel ba bu ma ko yàqal beneen bi ma lay dénk ne jigéen amul lu dul boppam jigéen ñi ngi koy nawee ci mu fonk boppam jigéen ñi ngi koy nawee ci mu respecté boppam na nga woddu ba dëgër takk sa sër bugguma mukk bis ñëw yàlla may la boroom kër nga di ma gàcceel
bëgg naa nga wodd bu baax a baax a baax a baax ndax kat am na lu ma dégg ci kër gi kër gi am na lu ma dégg ci kër gi duma ci sori nag waaye li ma lay dénk mooy diggante ndey ak doom جعلوا معدل ما يدوك معدل قوزاك نوع عن الميانون اسمع باي اجي على تقدر عالم ما دلقون علي قس ما دل taxawal fan nga jëm atul burtu bi mani xar bi du dugg fii la ko atul burtu bi man yàgg na fi masul duggal xar ci ma ma bëgg nga góorgóorlu bu baax xam fi ngay teg sa tànk na gis nga coow lu fi am barki démb réew mi tàkk ay bakkan yu baree bari rot si ay xale yu ndaw te dara waralu ko rek lu dul coowal jigéen ma bëgg nag nga xam sa bopp góorgóorlu bu baax bu la dara tax nga njaay sa ngor àdduna lu mu metti fexeel ba sa ngor bu ko jaay loolu daal laa amoon ci li ma lay wax may sa yaay nag war la ko wax ma bëgg nga góorgóorlu bu baax a baax yaay dégg naa la bu baax bu la dara metti ndax man yow umpuloo di ma yaay sama référence te man ci yow rek laay roy te nag dama bokk ci famille bu rëy nag xam naa sama bopp te yar nga ma ci diine ak ci ngor kon dara duma jaral jaay sama ngor bu la dara metti incha allah li nga bëgg rek moom laay def te yoon bi nga wax ma jaar fa laay jaar loolu de boo ma ko defalee dese la too ma dara man yaay sama xarit yow xam nga benn doom daa metti góorgóorlu rek góorgóorlu rek yaay sama xarit ah kontaan na man daal na ma la yare woon moom bu la dara metti damaa xam ne jamono yi dafa changé léegi waaw daa toj de moom whatsapp yeeg ak seen yooyu ngeen def xaw ma facebook laa yooyu ñun suñuy jamono amul woon te réew mi léegi dafa yàqu ma nga xam bu baax nag fi ngay teg sa tànk Inch'Allah. lépp looy filmé na doon lu leer looy wax ci téléphone yi na doon lu leer ah jamono ji dafa yàqu de yaa ngi may dégg bu baax dégg naa la kon baax na sa papa de xam naa ci kanam tuuti dinaa ko woowaat moom kan nag mu nan ko xanaa dama war naa ñëw ko nag dafa war a ñibbisi nag ci kanam tuuti dinaa ko woo xam naa ma nga ca liggéey ba rek xam naa ko torop waaye tey loo préparé defaral ma ndogu yaay loo bëgg ah tey de xanaa nga defar rek lu yem rek wax ma loo bëgg rek ma defar ko ah defar rek sur le plat bu yem rek ñu ndogoo ko ii yaay tey dama xiif de sur le plat duma arrange kon xoolal loo def baax na lu ma def baax na loo def baax na yaay sama doom loo def kon baax xaaral na après mu jug dem ci waañ bi waa d'accord Inch'Allah. Ahmed Bousso atul burtu bi ko toppal ko fële la yow dama bëgg nga atul burtu bi wala nga du xar mi du dugg fi ay xar mi du dugg nga nan du xar mi du dugg Ahmed Bousso xar mi du dugg lekk ma Ahmed Bousso mani toppal fële yow pali ay ya dara ma dugg ay